وتعالى على نعمه الظاهرة والباطنة، ونشكره على فضله وإحسانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من هول يوم اللقاء. جل جلاله سبحانه وجعل الأمانة عظيمة الشأن، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، خير من ربى وعلم، وخير من أحسن من وجه وأرشد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki ñu bokkal yàlla, gannaaw bu nu musloo ci seytaane ak bakkan, ñoo ngi tàmbale kaddu gi ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala, di ñaan yàlla musul ñu ci bakkan, musul ñu ci seytaane. ndax léeg-léeg ni ma koy waxe aadata nit di sonn ci dara ba yàgg bakkan gën a si wala seytaane mu ñàkk lam ca waroon a am, yàlla ñu ci yàlla musal ci biir jataay ak yeneen ni jataay. ndax bakkan lay bëreeg boroom, seytaane di atte te saa yu atte bakkan lay faral. lu bari léeg-léeg nit yàqule ko jin ko seytaane ndeke bakkan la, yàlla ñu yàlla musal ci ñoom. ñu ngi dooree kàddu gi turu borom bi subhanahu wa ta'ala, yàlla mi nga xam ne lépp lu sotti rek kattanam la ak ndimbalam, te jataay bi ci la bokk. kii dafa am saan wu ñu sànni woon daaw, saan wa dem raw sunuy bët ci gis, raw sunuy nopp ci dégg, saan wa raw sunuy xel ci xalaat. bis ni tey nag lañu dégg kàkk ja saan way doora dal. wan sànni la woon daaw nigi ni si dañu ne woon yàlla may nu nu fekke déwén, yàlla may na nu fekke déwén, yàlla may nu nu tal ko, ndax am na ku fekke te talut, am na ku fekke woon daaw fekkewul ren. ña fekke woon daaw ñàkk fekke ren, doye deg ñàkk fayda yóbbuwul leen, katt xam-xam ak ñàkk wërsëg yóbbuwul leen. lu ñu def yàlla lu ko naqari taxul nu dem seen dama jot. waaye ñun ñi fekke woon daaw fekkee ren te tal ko, du luñ neexale yàlla, du lu ñu ko defal, du xam-xam, du bëri pexe, du bëri wërsëg. mal mar'u illa ibnu tawa walaw irtaqa ufqa samai bi sullami lam yuxladi ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daa'ihu lkatin wa yujibu. kenn ku nekk dafa am lu muy xaar rek, mooy dee lay xaar, bu jotee rek mu dem. kon nag su la yàlla mayee chance fekkee daaw, yàlla mayaat la chance fekkee ren, te du loo ko neexale, war ngaa dolle sant yàlla ca lan ko santoon. kon ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. ndax àll bu toll ni at nit mën ko bëtt fétal cat ba cat, du sa góorgóorlu waaye ndimbalal yàlla la. kon nu delloowaat yàlla njukkal, dellu santaat yàlla ci mbaa ci mayam yi ak xéewalam yi. xéewal yooyu nag ba ca gën a rëy mooy xéewalu nekk jullit. alhamdulillahi ala ni'matil islam. lu nit mën a am ci àddina rek te amul nekkul jullit amul dara, waaye loo mën a ñàkk te yëg ne jullit nga rek ñàkkoo dara. moo tax saa yu jant bu nit yeewoo yëg ne jullit la rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na nit dina xëy balaa jant soo mu nekk yéefar, nit dina gont balaa bët set mu nekk yéefar. su la yàlla mayee jant fenk nga dund ba ngoon yëg ne jullit nga, jant so nga nekk fanaan ba bët set jant yi fenkaat nga yëg ne jullit nga, war nga dellu santaat yàlla ci xéewalug lislaam. ndax kat damay wax ni nekk jullit judd du ko maye. du sama baay jullit la ma nekk jullit, sëriñ mënu ko may taalibe, nday ak baay mënu ko may doom, xam-xam mënu ko may borom, wërsëg bu bari mënu ko may borom. nit bari na fi wërsëg ba tàyyi taxul mu gëm yàlla. ana Qaaruun ak alalam ak xam-xamam taxul mu nekk jullit. jàng ngeen ko inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa. juttu bu rëy taxut a nekk jullit, ndax fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. ana yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña bokkoon na moom Quraysh, ñum Abu Lahab ana ñu lan la leen jëriñ Quraysh ga te gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon jëriñu leen dara. li yàlla xam ëllëg mooy fa amma man taqulat mawaazinu fa ulaa'ika muflihun
wa amma man xaffat mawazinu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun wal iyaadu billah. mbokk yi ñu ngi sant yàlla ci nekk gi ñu nekk jullit. yàlla nañu dund nekk ay jullit bu ñuy faatu yàlla na fekk ñu nekk ay jullit te loolu nag la yàlla bëgg ci ñun. kenn ku ne ci ñun yàlla nee nañu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati waaye lam ca teg wala tamutunna illa wa antum muslimun. kenn ku ne ci ñun rek lu coow li bari bari fexeel rek rikk bala dee ñëw nga jël sa bopp jox yàlla. loolu rek moo am solo nag ndax lu waay nekk te wamatoo jox yàlla sa bopp su ëllëgee boo dekkee dina la soof. mbokk yi suñuy dund yàlla nañu nekk ay jullit bu ñuy faatu yàlla na fekk ñu nekk ay jullit. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mu bind doomu aadama xamal ko xam-xam waaye jël famille mu nekk benn brique ci tabax bi ñu war a tabaxi société bi. yàlla jël famille mu nekk bâtiment bi war a tabax dundi doomi aadama. ñu ngi sant yàlla ci ay xéwalam yu feeñ yeeg yu nëbb yi di ko sant cantug làmmiñ ci ngëneelam yu bari yi di seede ne moom rek muy buur nag amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom. keneen ku ñu jaamu te du yàlla jaamu gi aw jay la ci moom aw lor la ci ña koy jaamu. yàlla rek la ñuy jaam muy dëgg yàlla rek la ñuy jaam muy njëriñ subhanahu wa taala. di seede ne amul bokkaale. yàlla moo jël amaana muy kollëre gi mu joxoon doomu aadama yi mu nekk mbir mu màgg. di seede ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la yonentam la. képp ku nekk yarkat wala jàngalekat rek ci jëmm jooju ngay roy mooy sallallahu alayhi wa sallam. képp kuy orienté wala ngay jubbanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa professeur ci orientation ba ngay def wala jubbanti ga. yàlla bu yàlla dañ dott ci moom mucc ak xéwal ak mboolem sahaba yo ko daroon ba l'islam ñun ñu man ci jóg waaye fayal ñu sunu mag ñi nga xam ne tey ñun ñoo tax ñu jot ci l'islam yal na yàlla fayal ñu leen. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp nuyu bu ëmb jàmm ëmb yërmande ëmb barke. li nuyu bu ëmb muy jàmmi yàlla ak yërmande barkeem yal na yàlla boole ñu ko defal. ñu ngi jël nuyoo yi ak ndokkeel yi ziyaaraat yëpp ëmb ko enveloppé ko teg ko ci loxool alxaaji Souleymane mu tegal ñu ko ci loxool tabarakallah sunu baay sunu sëriñ baay alxaaji Modou Cissè. buñ ko tegee ci loxoom ci lay gën a matale képp ku ci war a jot rek dana yegg ci moom incha allah mooy gën a jot sunu bos. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaanal góor gi yàlla gën ko fee yàggal lool yàgg ko ànd ak wér nag te yàlla bàyyee ko sagom bàyyee ko xelam ba li mu yéene mébét ko ci njaboot yal na yàlla mottalil ko yàlla bu ñu séddale dara gannaawam ci mbaaxam ak yërmandeem. lii nag jar na xënte lii rek moo jara bégee moo jara puukareewu. si nga njaboot ñaar la da nga koy jur mbaa ñu jural la ko. alhamdulillahi rabbil alamin. tey su fekkoon njabootu jàmbur gi ñu ko jural képp ñoo koy defal lii te njabootu boppam bokk ci kon du saf xorom. waaye boo ñëwee doo xam ne ñi mu jur ak ñi ñu ko jural mu boole ñëpp nag jur leen ci xaqiqa kon loolu doy na sante yàlla du ñëpp la ko yàlla di may nag. nit yi nag mënu koo liggéey waaye dina ko sabab nag waaye yàlla koy jox nit waaye gannaaw bu ko yàlla jaarale ci sabab. kon góor gi yàlla na yàlla fayal ñu la. dafa mel ni guddi na ba noppi te waxtu wi les bariwul fekk tàkkusaan soreetul fii ak tàkkusaan soriwul. di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu waa daara ji fa tabarakallah di nuyu nag Aline nii toog waaw maa ngi koy nuyu dinaa ko tudd ñu may maa ko loolu rek parce que ñi ma gënoon a sonal ci daara ji moom ci la bokkoon waaw waaye lu mu doon nekk ne sama soppe la woon nag tabarakallah moo tax bi nu yëgee ne yàlla dimbale na ko ba mu dem Saoudia yëggal yi continuer njàngam daa mel ni man sama doom moo dem jàngi waxuma la man de fa tabarakallahu mbégte ma ñu ca am moom sunu soppe la boo xam depuis ñu ne ci daara ja ci xale yi ñu gënoon a sonnal tabarakallahu ca la bokkoon waaye mu nekkoon sunu soppe lool fa tabarakallah tey bi ñu ko gisee beneen yëg-yëg la ñu amaat tabarakallah yal na yàlla taxawu la ci zahir ak ci baatin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam-xam ba nga wuti réewu arab yal na ko yàlla barkeel. barke du jëmm waaye fu mu dugg ñu xam ko yal na yàlla def ko ci njàng mi. waaw barke rek am solo mag ñëpp barke la ñu rawee. tey nag wërsëg mën na bari xam-xam mën na bari
waaye li ñu manqué tey tumaranke ko mooy barke ndax ndaw yu bëri maal asaf dañ dem jàng bi ñëwee tegg fi mag ñi jaaroo te wallahi maa ngi koy waxaat beneen yoon damay wax bis mu ne mag ñi la ñu nekkoon bu dul dara jarul kenn def dara mukk jaru ko kon Aliou yal na yàlla barkeel xam-xam bi yal na ko yàlla barkeel ñu ngi nuyu kilifa yépp nag di ziyaara tabarakallahu mboolem kilifa diine yi nekk ci gox bi di nuyu njabootug maam alxaaji Oumar Ndao yépp fa tabarakallahu di nuyu njabootug maam borom Touba Saloum fa tabarakallah di leen ñaanal yàlla di leen ziyaar di leen wàcc seen wàccuwaay mbokk yi tey ren moo nekk ñetteelu édition wala déet ah daawu jég lu ñu waxtaanee woon conférence daawu jég bi lan lañ waxtaanee woon kay diggante taalibe ak sëriñ la ñu waxtaanee woon daawu jég daaw lu ñu waxtaanee woon déedéet xaqul jiwaar daaw mbokk yi sàkku ci ñun ne nañu waxtaanee wàllu dëkkandoo ren nag joxuñ ma benn topic benn mawdu joxuñ ma ko man maa jël sama waxtaanu bopp ma bëgg a waxtaanee déedéet sëriñ bi nee na ma seetal loo bëgg a waxtaanee baax na man nag mawdu bi ma jël tey mooy masuliyatul walidayni ala awlaadihima aw ala waladihima responsabilité wuy jur ci doom bu fekkee baax na ñu kon ni su baaxul ñu jël beneen ah responsabilité wuy jur ci doom man nag dama jàpp ne ba tey nit ñi xamaguñ ko waaw jërëjëf Cissè responsabilité wuy jur ci doom man jàpp naa ne ba suñ juni yàlla tey ji ñu bëri xamaguñ ko mbokk yi dafa am jenn aaya ji yàlla wax ci alquran ci suratu at-tahrim suñu borom ne ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu walxijaara yéen ñi gëm yàlla waxul yéen nit ñi de ndax xam ne li bëgg ku gëmul yàlla mënuloo ko nit ñi nag problème bi ñu am mu ñu bëri bëri gëmuguñ yàlla ci seeni doom ñu bëri gëmuñ yàlla ci seeni doom moom ngay dégg muy wax ci cetu suratul Araf ñi bëggoon njaboot bëgg doom amuñu ko fu ñu dem sëriñ buñu dem bu ñu xam dem taxaw ñaan lu fa ci waxin kuñ dégg ñu ne day ñaan ci affaire am doom ñu dem fa ne yàlla kii de bu ñu ko amee dañ la ko delloo danañ ko yar danañ ko jàngal sa tiirib danañ ko yar waaye falamma aataahuma jaala lahu shurakaan fi ma aataahuma fa taala ma yushrikun ba tey nit ñi xamaguñu responsabilité waajur ci doom yàlla mu ne yéen ñi gëm fexe leen rek lépp lu waajur def ngir ëllëg ba mucc ci kanam yàlla na fexe jaarale doomam ci yoon boobu man nag benn wax rek laay wax ni doyoon na sëkk waajur dégager responsabilité ci doomam mooy waajur wu nekk nga fexe nekk royuwaay ci sa doom doyoon na sëkk doy na responsabilité ci waajur ci doom doy na waajur yar doomam yow baay bi nga fexe nekk royuwaay ci sa doom doy na sëkk loolu lu ñu cey jànge mooy kon faw ala kulli xaal baay bi dina mel ni mu war a mel ba pare parce que su melul ni mu war a mel du bëgg doomam mel ni moom xaw ma yéen a ngi dégg li may waxam de mbokk yi kon yàlla daf ñoo digal ni nañu sàmm doom yi ci yar leen yar bu baax ngir bu ëllëgee jàngal leen xam-xam bu leen di jëriñ laa wax nag nañu leen yar bu baax jàngal leen xam-xam bu leen di jëriñ waaye orienté leen orientation bu jub buy tax ñu am ngërëmal yàlla ngir bu ëllëgee bàyyi ak doom yëpp mën a mucc ci kanam yàlla yooyu nag dañ ko tënk ci ay axe yu bari waaye dañ koy tënk rek lu xaj ci waxtu wi mixwar bu njëkk bi mooy lan màggaayu responsabilité waajur azamu masuliyatil walidayni mbokk yi ngir yàlla da ngeen ñu dimbale da ngeen ñu baalal rek tabarakallahu ngeen may ñu hadiya ay déglu ndax ay way moom mën naa ànd ak wax waaye waxtaan tabarakallahu moo doon ànd ak ay wax jërëjëf Mansour ngir jëmmi yàlla ñu hadiyaale ñu ko rek tabarakallahu ay déglu Mansour jërëjëf wax tom bi njëkk mooy lan màggaayu
responsabilité wayjur ci doom mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doom bu ne su juddoo da nga juddoo ala al fitra al islamiyya doom bu juddoo jullit complet la dafa nekk jullit ba pare ku judd rek jullit nga ku judd jullit nga bu gëm yàlla lépp lu changé ci diggante bi nag ñaari wayjur ma ko changé kullu mawludin yuladu ala al fitra beneen riwaaya mu ne imma bale mu ne illa anna abawayhi yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi moo tax doom bu juddoo rek jullit la su ko defee nag jullit googu la yàlla bëgg mu konti ndax inna allaha la yarda li ibadihi al kufra wa in tashkuru yardahu lakum te shukru la mooy konti nekk jullit te kon li njëkk mooy ñu jàpp ne kon doom ji de bi la ko yàlla di jox mbokk yi nañ xam ne nag àddina lépp lu yàlla joxe da koy able ba mu des lenn gis nga fi ne su ma la mayoon dara ci man ma may la amatuma ci wàll mais loolu yàlla wuute ak ñun yàlla lépp lu muy joxe ci àddina da koo able leneen nga dégg ñu ne oto bi diwoo ko moomoon keneen na ko moom léegi kër gi kër diw la woon fii place diw la woon waaye kenn du dégg doomi diw la woon ndax yàlla la ko may waaye mayul la ko toog di la xool lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukur aw yuzawijuhum dukurana wa inaasa teg ca wa ya'lamu man yashaau aqima kon bi la ko yàlla joxee dafa set wecc laab léegi nag su booba bépp jeexit bu nekk ci xale bi bu ëllëgee yàlla ñaari way juróom la koy laaj sa doom bu màggee nekk waliyu payuk ñaari way jur la doom su màggi nekk bandi ëllëg ay waajuram la ko yàlla di laaj li may wax na neexut a dégg waaye mooy dëgg nag ma ne doom bu màggi nekk waliyu ñëpp di ko sukkal ak raam payuk ñaari way juróom la bu ëllëgee doom su màggi nekk bandi di agressé responsabilité ñaari way juróom la xam nga ku ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam ci kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun wala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen ñëpp ay sàmm lañ bi la yàlla joxee doom dafa mel ni ku la dénk soow mu weex soow la la yàlla dénk waa ki la dénkoon soow mu weex tàll nga dencal ko nga di ko delloo soow ma am lu ca ñuul mbaa lu ca xonk kan la yow miñ ko dénkoon mbaa ki la ko dénkoon kon bi ko yàllay joxe dafa set wecc daa bëgg nag bu ëllëgee bu doom ji dellu ci moom nam la ko joxoon mu set wecc doom ji setee ko ma tax kon mu ne waajur wu ne sàmm nga ci sa njaboot te bu ëllëgee yàlla daf lay laaj nan nga doon sàmmee sa njaboot googu mbaa bokkoon ci waajur yi dundal rek di yefal te bañ a yar mbaa bokko ci woon mbokk yi ñaari waajur nag ñooy ñaari sàmm yi gën a mag ci àddina sëriñ daara sàmm la waaye balaa sëriñ daara waajur a jiitu oustaz wala monsieur ba ca école ba sàmm la waaye balaa ñoom ci waajur yi la sëriñ ba toog ca daara ji tarbiya balaa moom ñaari waajur la mbokk yi gannaaw yàlla ñaari waajur la yàlla bañ na ko ba muy wax jaamu leen yàlla tegu ca kenn wa qada rabbuka alla ta'budu dafa jël ñëpp wa bil walidayni mbokk yi kon responsabilité ñaari waajur ci doom dafa rëy ñoom ñaar nag bu ëllëgee faw yàlla laaj leen ndax ba xam seen doom li waroon ci ñoom def nañ ko wala defuñ ko bi ci njëkk mooy responsable waajur la ci doom ñu yor doom ba doom bi am pas-pas bu baax mbokk yi pas-pas yi yàqu nañ pas-pas yi yàqu nañ fexe ba doom yi gëm yàlla ñeent yi nag ci la ñuy yere doom fi aqidatihim wa ibadatihim wa axlaaqihim wa sulukihim yar leen ci aqida pas-pas yar leen ci ibada jaamu yàlla bañ xam ne ñuy jaamu yàlla yar leen ci jikko ju baax yar leen ci suluk ba fuñ jaar ñu xam ne kii di asgor la mbokk yi yar maanaam waajur li ko war ci doom du rek jox ko lekk ak naan su xotti jotee nga xottil ko yére déedéet waaye li war mooy fexe ba tabax nit laa wax gis nga waajur yàlla da koo tabaxloo nit mooy bi doom juddu laata muy juddu dafa la am lum la santoon ci moom nan nga koy wutalee waajur su dee baay nan lay wutalee doomam yaay su dee yaay nan lay wutalee doomam baay ndax da ngay jot rek ko jot takk ndax jigéen day jot kum jot ak sëyeen moom
l'islam mosu koo bëggee noonu loolu nag léegi la xew dañ doon tànn yaay yi di tànn baay yi yonent bi tànn loo ñu baay ne yéen waajur yi jigéen ji bëggal doomam baay bu baax ñaari yëf laa leen seetloo ci ñoom xale yi góor yi takk mat a takk soxna bu ñuy wër ngir ut soxna ku ñëw sa kër yonent bi ne xoolal ñaar ci moom bu ko amee may ko doom sa doom su ko amul nag ak lu mën a am bañal ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu su nit ñëwee ci yow di ut soxna nee na utal seetal ñaar ci moom nit bu amee jikko am diine jikko ju baax am diine boo la ñaane sa doom may ko leneen lum ñàkk yàlla am na ko waaye ku amul diine amul jikko lu mën a am bu ko joxe sa doom mu yàq ko ndax nit bu amul jikko du am jom ku amul diine du jubóog yàlla nit bu amul jikko du am jom ku amul diine mënta jubóog boroomam àddina nag ku jubóowul ak yàlla amuloo jom doo tekki àddina doo tekki àllaaxira ku ko may sa doom yàq ko mu ne góor ñi torlu cëkk soxna bu ñuy wut nañu seet benn laa leen xolloo ci jigéen ngir ëllëg seen doom bu leen laajee ñu am lu ñu lay am na ñoo xam ne ba ñuy wut soxna taar moo leen ci dugal am ñoo xam ne alal am ñoo xam ne aw askan am na koo xam ne diine ko dugal ci jigéen mu ne yow nag bokkal ñi diine tax a dugg ci jigéen pour lan nga mën a dégager benn responsabilité mooy tànnal sa doom ji waajur bu baax mbokk yi li njëkk war ci waajur ci doom bi ci njëkk mooy lan nga fexe jëmbat ci xolu doom ji al imaanu billah sa doom balaa mooy juddu ngay fexe jëmbat ci xolam te juddoogul gëm yàlla te gëm yàlla yaa ngi koy déparé bi nga tolloo ci waxambaane toll ci ut te amagoo lan ngay dugale ci xolam gëm yàlla mooy bi ngay wut te amagoo da nga war di moytu di segg sa amin soo gëmee yàlla du lu ñëw rek nga jël li nga war a jël ngay jël loo war a jël doo ko jël nga nekk ci li la war des nga bàyyi ko ak yàlla in tansurullaha yansurkum nga nekk ci la war yàlla fekk la ci li nga bëgg mu ne kon nag li njëkk a wër nga fexe ba jëmbat ci sa xolu doom bi al imaanu billah waaye mbokk yi nañ la ñuy jëmbatee ngëm ci xolu doom nan lay demee xoolal al iman fi mu tombalee feeñee sa doom ji juddoogul nga fexe jëmbat ci xolam ngëm lan lañ koy jëmbatee gannaaw buñ ko jëmbatee iman ci xolam nag benn ndox képp lañ koy arrosé te mooy jàngal ko alquranul karim mbokk yi nit mënta am iman te amul alquran neexut a gëm nag waaye nag mooy dëgg nit ko amul alquran newut ci moom pour yàlla nekk ci moom dina jafe mooy kan yàlla nee na innama almuminuuna alladina ida dukkira allahu wajilat qulubuhum mooy ko ndekete sajaratul iman boobu ci xol benn ndox képp lañ koy arrosé ngir mu màgg su bëggee su doo mucc ëllëg mooy nga fexe alquran teel a jiitu ci xolam nga fexe alquran te nag doom yi tey di taxawu sëriñ bi loolu la seen bàyyee defoon démb ak barki démb jël leen indi ci sëriñ bi gedd leen ak luñ mënoon a mën seen kër baay seen waajur yi gedd leen indi ci sëriñ bi ngir jëmbat garabu ngëm googu ci seen xol ngir sëriñ bi jël alquran roose ko seeni xol tey su fekkoon loolu ay caaxaan la gone yi ba ñu màggee seen xel mën naa dañ leneen lu dul ñëw defal sëriñ bi mbokk yi nañu seet mboolem dëkku sampu diine yi demal Daaru Salaam demal Touba Saloum demal Kaolack demal Tivaouane demal Touba demal Njaasaan demal Canaba foo dem tey mago ko sampoon ñu joxoon ko ay njaboot mu di leen yar sëriñ su nekkoon fi démb lan lañ doon yaraate ci alquran moo ne am na seen yeneen i nawla yu fi nekkoon démb béréb bi ñu nekkoon kenn du fa dem ziyaare ji te ñu ngi fi woon kon ñoom lan la ñuy yoroon kon alquran rek kay dëgg kon fexe ba yar leen ñu am al iman ñaareel bi mooy fexe ba yar sa doom ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi te bokk na ci jëmbat ngëm yàlla ci sa xolu doom mooy ci teel xale bi nga teel ko miinal jaamu yàlla mundu sigar nga teel ko jàngal nu ñuy julle man na damay wax ne ñun Saalum la ñu dëkk nag am nañ problème boobu jàkk ji mag ñi rek fay dem man Saalum laa dëkk de xam naa li may wax
ak ñun Saalum ma ne jàkka yi mag ñi rek dem ci jàkka yi li ma wax dëgg la di xam naa li may wax de bu ñu demee ci taax yi na jàkka yi di feese ak ay gone bokkul ak ñun kaw gi mag ñi rek jaamu yàlla te loolu nag njuumte la xoolal Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu nga xam ne dañuy wax ne mooy pànku nitu yàlla yi bi muy jàng yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila ba yegg ci zaar bi mu ne baayam yàlla dafa ne qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila lu tax yow bàyyi doy naa fi da guddi mu ne ko yàlla waxutaman yonent yàlla Muhammad lay waxat sallallahu alayhi wa sallam waaye muy jàngre baag ca inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfahu wa thulutha wa ta'ifatu min alladhina ma'ak mu ne ko bàyyi man hum ta'ifatu min alladhina ma'ak ñan la mu ne ko hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul de moom mu bëgg mu ne moom kon day fanaane jaamu yàlla ngir jéem a roy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla na qumil layla ak jëm ko royee sahabatu rasul munutu sigar laa wax mooy la gone ko defoon di dem jàkka mag ñu ne ko gone buy dem jàkka day teel a dee mu ne yàlla dafa mu ne moom kat dafa jàng benn aaya ci suratu tahrim te li ko ci tiital mooy dafa ne qu anfusakum wa ahlikum naaran ne bu ëllëgee safara li koy taal ëllëg mooy ay nit ñooy mattum safara ëllëg te daa gis ne saa yu yaayam di togg añ poñet mi lay jëkka taal door a teg matt mu mag mi mu ne moom kon dafa ragal ne bu ëllëgee bu jaamul yàlla bokk ca gone yi ñu taalee gone yi nekk poñetum safara balaa mag ñi di ñëw moo tax kon ci jamono ndaw bi mu nekk nañ ko miinal jaamu yàlla loolu nag mooy delluwaat yéen sallallahu alayhi wasallam wax ne su gone gi amee juróom-ñaari at rek sa doom bu amee fekk amul 7 ans bu la neexee jarul di force di ko neexal di jul waaye bu amee juróom-ñaari at dee ko neexal di ànd ak moom dem jàkka ja di julli jigéen ñi mënta dem jàkka nga leen di jéema ñuy julli ci kër gi di leen neexal bu jëree nga génne sa xaalis may ko mu julli def ko nañ dem jàkka ji soo paree ma jëndal la tàngal bi mu nekk xale de su amee fukki at nag su bañee julli fàqal yar caw ndem caw gi dina tax mu julli xoolal jamono bi li lëmbee jamono mooy affaire ngóor jigéen dafa dugg ci hadis bi sidna sallallahu alayhi wasallam mu ne bu xale bi amee juróom-ñaari at nañ koy neexal muy julli di neexal sa doom muy jaamu yàlla su amee fukki at nag su bañee julli nañu ut yar ñeen na borom xam-xam ñeen bu fekkente ne caw gi dina jëriñ lañ koy caw ba pare wa farriquhum fil madaji ndax yëg nañ ne bokku tëdd islam ba mu réglé affaire ngóor jigéen du léegi laa wax ba mu ko réglé du tey nee na sa doomi bopp yi nga jur yow buñ amee 10 ans bu ñu bokk beddalal mu ne ndax xale yi ci bokkaate lal yi la ñuy jànge lu ne hatta bu dee ñaari góor sax bu ñu bokk benn mbàjj bu ñuy sàngoo buñ mënta ñàkk a bokk lal bay bokk benn lal ndax ngant am na bu ñu bokk benn malaan mu ñuy sàngoo wa farriquhum fil madaji waxuma la ak ay góor a jigéen di bokk néeg nag kon l'islam teel na régler affaire bi suñ dem mat a jàng nga jàngal leen def ci ñoom diine def ci ñoom nit ki nga def ci moom ngëm yàlla ak yar xelam dina xalaat leneen su takk soxna jotee nga takkal ko ki teel a takk soxna dina xalaat leneen bokk na ci li gën a jur ngóor jigéen ci réew mi bokk na ci yéex a takk soxna ci la bokk man def naa ay gëstu ba gis ko te feebar bi ñu wax sida borom xam-xami médecine yëpp d'accord nañ ne li ko gën a tasaare mooy affaire ngóor jigéen li ko gën a tasaare mooy yéex a takk soxna gi ca la bokk te loola te teel nga ko rëddina sa bopp xale def ci teel a def ci moom boppam ngëm jàngal ko alquran miinal ko topp yàlla dawloo ko mooy yàlla Serigne Cheikh daan wax ne sa doom doo ko teree mooy yàlla waaye danga koy teree am jot doom xale bu amee jot rek mooy yàlla mag ñi daawuñu dóor seeni doom de waaye daawuñu leen may jot wala temps bu ñuy defee caaxaan xoolal ku mel ni Sidi Ajma daanu xoolal ku mel ni Serigne xoolal da ngay dem xoolal mag ñi bu njëkk soo xëyee jóg njël jàng xëy dem tool wàcc bëccëg jàng gontu dem tool ñëw ngoon wasifa ñëw ngoon balaa nga ñëw timis jot timis lan malaanu wasifa bi julli géeye dem jàng wa ban temps ngay am pour defi leneen xoolal diggante timis a géeye sax dañ ñëw du géeye balaa timis balaa ñu julli géeye ñu def zikkar xëy la jóg
ngir rek fexe bu nit ñi am taaw bu ñuy moyee yàlla waaye loolu amatul léegi loo yëkkati ñu ne bidaa jàkk ji sax buñ noddee nit ñi sikkar ñu ne bidaa léegi loo def ñu ne bidaa got sama classe gi jàng yëpp seen xam-xam ñorut loo def ñu ne bidaa te xam-xam bu ñorut nag moo xam-xam bu bënnul moo toogu ko amul xoroma yem de mbaa gu ñorut boo koy lekk dem alaxira te ñu bëri tey ku leen déglu tey rek di nga al ko wallahi al azim ndax seen xam-xam ñorut su ko defee nag mbokk yi nañu góorgóorlu ci njaboot gi xol su màggee ci ngëm wallahi ida nasha al qalbu ala al iman sabata alayhi inda al kibar ngëm bu njëkkee ci xale ngëm nga dootul teqale mu abadan waaye mënoo bàyyi doom nag mu nekk ci lakk neex yi yaroo ko jàngale ko ba ëllëg nga bëgg mu baax waxuma du am de waaye du yomb de du yomb jërëjëf Cissè barakallahu fi mbokk yi kon bi njëkk mooy yar ko ci iman ñaareel bi mooy lan tarbiyatul awlaad wala boog at tarbiya ala al axlaq fexe ba sa doom wala at tarbiya al axlaqiya fexe ba sa doom am jikko ju baax sama sëriñ ma daan wax mu ne képp koy tagg ba ne ko yaa baax jikko ba newu dara fa nga mën a yem mënoo koo romb waaye nit boo koy xas ba ne ak bon jikko booy boo nga taxaw mu ne kon nañu yar doom yi ci fexe ñu am jikko ju baax ñu fexe am jikko ju baax mbokk yi jikko asaasu salahil fardi wal mujtama kenn ku ne ci ñun wala société bi yëpp mën nañoo wax ni li koy baaxal fondement ba mooy jikko ju baax réew moo gis mu yàqu jikko ju bon a ko yàq bu ñu fexee nag ba doom yi am jikko ju baax réew mi mën naa baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq kon moom ba muy ñëw ay jikko mu fi woon naam waaye dafa ñëw ngir mottali jikko yu baax yooyu sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon war na ci waajur yi ñu yor seen doom jàngal jikko ju baax nag yi may lim ca la bokk jikko ju baax yi may lim kuñ ne am na jikko te amul yi dañ koy nax ba ci njëkk mooy lan taalimuhum bi sidq mooy sa doom yi nga teel leen a jàngal dëggu ak wax dëgg say doom nga teel leen a yar ci dëggu ak wax dëgg xoolal dama seetaan benn sketch benn waay bu am soxla boo xam ne saa yu amee soxla day ñëw ci borom kër gi mu dimbale ko mu ñaan si ko ndimbal bés jot te baay bi yarkat la dafay yar doom ji ci dëgg ak wax dëgg déedéet xaalis taxul ñu toog di wax de dañuy wax pour nit ñu mën a jëriñu lañ ñu dimbale rek waaw jërëjëf ñu ngi dañuy wax pour nit ñi mën a jëriñu ngir yàlla rek ah ba góor gi tey mu ñëw di ut ci ndimbal ci borom kër gi doom ji ñëw fëgg baay bi ci néeg bi koŋ-koŋ mu ne ko diwalay seet te waa ji bi mu ñëw def ko ansafaf mu ne ko mu ngi ci biir mu ne ko demal ne ko dama ko soxla mu ñëw ne ko baay diwalay seet mu ne ko mbaa waxo ko ne maa ngi fi mu ne ko ankay mu ne ko demal ne ko nekkuma fi xale bi dem ci saal bi ne ko sa papa mu ne nga yegg waa ji yegg waxtaana moom mu yëkkati lam ko yëkkati jox ko gunge ko ba paa bi dem mu woo doom ji ne ko yow diw mu ne ko labbeek mu ne lu ma la waxoon mu ne ko waxuma la wax ko ne ko new fi mu ne ko baax munuma ko mu ne ko lu tax munoo ko mu ne ko parce que yaroo ma ci loolu yaroo ma ci moo tax ci teel war nga jàngal sa doom dëggu ak wax dëgg wax nañ ne góor gi dafa am bor borom bor bi war koo fayeeku te amul lum fayee mu seen ko muy ñëw mu yëg ci kaw garab gi doom jàng ci su mu ne ko bu góor gi ñu ne ko sa papa daa dem géngi neew waa ji ñëw ba yegsi ne xale bi an sa papa gone gi fàtte turu géngi neew gi tiin ci kaw na ko papa ba dëkk nga wax kon gis nga teel koo jàng tiin na ko papa ba dëkk nga wax fàtte na géngi neew gi kon teel a jàngal sa doom ak séqu dëggu ak amaana kóolute amaana mooy wóor amaana bii nag dama ko jàng ci Abdou Alamin radiyallahu anhu dafa nekk xale à l'âge de 5 ans Serigne Babacar Sy doon jox ko responsabilité mboolem njaboot ci daayiraat ku ñëw ziyaar si ko am looy dénkaane Serigne Abdou lay jox mu ne dafa am benn famille
bu amoon benn kër di ko luwaas weer bu jot ñu indi ala jox sëñ Babacar pour mu leen dencal waaye bu ñëwee mu jox sëñ Abdou ni ñu koy takkee du takkati dañ koy jox rek mu sànni sa moal bi niñ ko joxee noonu ba bés jot góor gis woolu ko ne ko la ma doon jox di ñii seen borom moom lañ soxla gis nga ci ay ati xale takk yañ ko doon jox ci xaalis musu ko takkati musu xam la ne ca biir ñun tey de man fi mu ne ku ma dénk balaa ma am jàmm dinaa xam li nekk ci liñ ma dénk lan la ci bëri naa ci morom nag kon teel a yar sa doom ci dëggu ak wóor ñaareel bi mooy teel a jëmbat ci sa xolu doom li ñuy tuddee kersa bokk na ci ko ju rafet fexe ba sa doom am kersa bokk yi kersa jeex na te sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ñaara ngi ñoo bokk ndey ak baay ay seex lañ bu dem yóbbu morom ma mooy al iman wal xaya kersa ak ngëm ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay bu ci dem yóbbaale moromam nit mënta am ngëm te amul kersa nit mënta am kersa te amul ngëm yàlla mbokk yi kuñ ne dafa ñàkk kersa rek amul ngëm yàlla kuñ ne amul ngëm yàlla amul kersa loolu du samay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mbokk yi bokk na jikko ju baax ju ñëre suñuy doom mooy fexe ba doom yi ñu jàngal leen ihtiramul kabir ñu yar doom ba doom mën a respecté mag loolu jeex na tey mbokk yi xale yu bari amatuñu respecté mag ñi loolu nag waajur moo koy teel a def ci doom fexe ba sa doom am respect ci mag ba fu mu gis mag jox ko ciru baayam di ko jur ba ciru yaayam di ko jur teel a dugal ci xolu sa doom mu am yërmande fexe mu yërëm ay moroomam ba bu ëllëgee su màggee mën a yërëm ndaw yi waaye ku dul yërëm say moroom mënoo yërëm ay ndaw mbokk yi bokk na jikko ju rafet fexe ba miinal sa doom dawloo ko lu ñuy wax alkizib ba doom ji moytu lu ñuy wax fen mbokk yi ku yar sa njaboot ci fen bu màggee tukkul àddina fen baaxul mbokk yi te sëñ Babacar Si Abdou wax nag fen dootul wax lu amut parce que nit ñi am nañu yàlla nattoo fen woo xam ne moo gën a bon dana fen dootul wax lu am moom du fen loolu sos la tudd waaw fen lépp lu ñuy waxtaanee bëgg mu yem fii ku génn wax ko rek fen kan nga te loolu nag bari na léegi am na ñoo xam ne fu ñu déggee xibaar mbokk yi bala ñoo am jàmm dinañ ko génne léegi da ngay xëy boo xëyee yàq capital sa rajo wala sa télé wala sa journaux wala sa internet gan gor la ñuy yàq deram tey kan la ñuy waxal lu amul kan la ñuy sosal kan la ñuy nettali lu mu doon nëbbu yàq ay gor ba nit ki dootu mën a dund société bi nga xam ne fa la dëkkoon kon fexe ba sa doom moytu lu ñuy tuddee fen bi muy nekk ndaw mbokk yi bàkkaar yépp bon waaye bi gën a garaaw mooy fen wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom bu nit ñëwaan di bëgg a tuub daf koy laaj ndax mën nga ma bàyyil fen nit mën na naan sàngara mën na njaaloo mën na sàcc mën na def lépp du tee mu nekk jullit waaye ku fen dootoo jullit wax nañ ne benn waaye dafa ñëw daan na naan daan na sàcc daan na dem ci jigéen ñi yii yëpp daan na ko demee nab bi tudd ci benn daf ko ne ndax mën nga bàyyi fen mu ne ko mën naa ko baax mu ne ko demal waa ji génn xelam daj sàngara mu bëgg naan xel mi dem ca fen wa mu ne bu naanee buñ ko laajee mu ne naanul kon fen na ñooñu ay gor lañ woon mbokk yi gor du fen ku fen rek dootoo gor jàmm nga ak ku fen doo gor am na ñuy fen ngir bëgg am ñuy fen ngir bëgg yëkkati seen daraja ngir fen bëgg ñu booleen société ba ñu nekk te li may wax tus nag fen wi gën a bon ci ji jamono mooy di wut di fen bis boo amee ñëpp jëppee la bu baaxul mbokk yi yar sa doom la bay dagguma la nag waaye ñii continuer kii ala ñu wax ala ñu war jëm nii waaw ala ñu drame waaw ñu dem mak ndeysaan dégg yi naan noon dem mag macha allah jërëjëf wallaay sori na lool yal na yàlla fay leen waaw xam nga moom lay wax sànq dama ne nit boo leb leen ñu fay la
xalaatal la nga leble woon ñaari ab nag ñu fay la nga mber maa ñu fay la nga kontaan su fekkee da nga bëgg la nga leble woon a baax yàlla ñu ko lebal Souleymane tabarakallah ay mbaax yu yàlla dajale rek la waaw yal na yàlla sàmm la téléphone ñu yal na leen yàlla fay yiw yal na yàlla fay leen yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah kon teel ba gone gi miinal ko ci ati xale muy wax dëgg ñaareel bi mooy fexe ba gone moytu wuruj ba muy nekk ndaw responsable way jur la ba doomam dootul wor fexe ba doomu am teggin mbokk yi dañuy wax ne al waladu mir'atu abihi wala mir'atu walidayhi boobu moo gën a matale al waladu mir'atu walidayhi doom mooy seetu ñaari way juróom doom mooy seetu ñaari way juróom dañu ne way jur wu ne nañ koy xoolee doomam loo gis ci doom ji rek ci baay ba la ko jëli mbokk yi kon nañu fexe nag suñuy doom yi ëllëg bu ñu leen di xool ñu gis ci ñoom lu rafet mbokk yi beneen bi ci topp mooy al qudwatul xasana responsable la ci way jur wu ne mu fexe doomam am royuwaay wu rafet bokk na ci tarbi yi gën a màgg mooy al qudwa ndax jamono ji tey sunu doom yi kenn ku ne am da koy roy waaw su Mansour mi di wëy am na ku muy roy ku nekk idolam am na kuy sol mbaxana am na kum koy royee am na ku sol benn tubay am na kum koy royee am na ku bënn noppam takk ci jaaru am na kum koy royee am na ku takk caq am na kum koy royee am na ku watu benn watu am na kum koy royee c'est xoolal te ñooñu ñu ngi roy ñun dañu jàpp ne ñu bëgg ci seen suñuy xol lañ te nabi ne al mar'u ma'a man ahabba nit boo ko bëggee ba di ko roy bu ëllëgee fu mu dugg nga dugg fa nit boo ko bëggee ba di ko roy dama ne bu ëllëgee fu mu dugg nga dugg fa kon roy waay dafa am solo ci nit ñun léegi manqué wuñu ay waxkat manqué wuñu ay jàngkat manqué wuñu ay borom xam-xam xam lu ñu manqué al qudwa al hasana ñu manqué royuwaay wu baax wu rafet na am nañ ko waaye ñi ñu am duñ leen di fësal tey royuwaay yu bon yi la ñuy gën a fësal ka royuwaay yu baax yi ñàkkuñu ku nu roy ana Serigne Touba ana alxaaji Seydou Alxaaji Mali ana maam alxaaji Omar Ndao ana borom Touba Saloum ana ba mu jeex xanaa mënuñoo roy ñu baax ñooñu ci góor ak ci ay jigéen am nañ ñu roy waaye tey képp koo jël ci ñun ku ne am na ku muy roy koo xam boo xoolee ba ci biir ab yëfar la mbokk yi faw ñu am ay royukaay yu baax di roy ñu baax ñi di wax seeni waxin di dox seeni doxin bu ñu bëgg yàlla gërëm nu kon fexe ba sunuy doom Cissè jërëjëf barakallah jazakallahu xayran fexe ba sunuy doom am royuwaay wu rafet kooku responsabilité wuy jur la mbokk yi doom yi arab yi dañuy wax ne al abna yata'allamuuna bil af'al akthar min al aqwal al abna yata'allamuuna bil af'al akthar min al aqwal xoolal kii jëf lu ëpp lu ñuy roy ko kii wax kii jëf moom lañ gën a bari lu ñuy roy ci kii wax léegi royatuñ wax kat waaye jëf kat la ñuy roy léegi suñu amee nag léegi fi ñu koy dooree mooy ñun waajur yi suñu melee ni ñu war a mel di jëf li ñu war a jëf suñuy doom dañuy xool bu ëllëgee fu ñu dem ñu naw leen kon wax ji day ñëwaat baay bu nekk moo war a nekk doom ju ne moo war a nekk seetu baayam doom bu taxawee ci seetu rek baayam la war a gis ci boppam al waladu mir'atu walidayhi mbokk yi su doom yi gisee dëgg bu ñu leen wanee dëgg ak dëggu ñun waajur yi xale yi dañ koy jàng ci ñun bu ñu gisee waajur di jaamu yàlla di julli dañ koy jàng ci ñun dañ koy mokkal yàlla ne hafizu ala salawaati bu ñu gisee waajur yi am jikko ju rafet doom yi dañ koy roy waaye su waajur yi amul jikko ju rafet su dee góor ñi bu dee jigéen ñi boobu nag jigéen ñi am nañ ci wàll parce que bu dee ay jigéen rawatina jigéen ñi ci kër di wujjee ñoo gën a war a am jikko ju rafet ñoo war a dàq muñ ñoo war a gàtt làmmiñ du ñu xuloo
duñu wax safaan duñu saaga duñu boddante duñu sisante ndax seeni doom man koo roy ci ñoom waaye doom su màggee ci environ fekk ay waajuram di xuloo fekk ay waajuram di saaga wante kenn ku nekk di wane ne maa moom lii mooma lii bu ëllëgee su màggee ni ñu lay mel mbokk yi olof day wax ne ndab lu ne la mu def lay seen non ndab du def du seen mukk lu mu def lu nepp ci doom rek cosaan buñ ko xoolee dafa départ ci waajur yi waaw mbokk yi sa doom yi gisee manki yii nag ci waajur yi dafay feeñ ci ñoom moo tax yenn ba xam dañuy wax ni la tanha an xuluqin wa tati misla aarun alayka ida faalta azim nit nag lépp lu muy tere da caa war a njëkk waajur lépp lu mel doomam bëgg ko doom da ko ci war a gis lépp lu waajur bëggul doomam nekk ca doomam waru ko caa gis waru ko caa dégg mbokk yi beneen bi ci topp mooy ñu fexe yar njaboot gi bil adli bayna al abna bokk na ci lu ñu yaree doom yi mooy fexe yemale suñuy njaboot yemale mbokk yi ñàkk a yemale doom yi dafay indi problème yu bari ci famille ñàkk a yemale saa yoo amee ay doom sa mbëggil am fu mu gën a feeñ rek problème judd na ci saa si yonent yàlla yaquba alayhi salaatu wasalaam bi mu amee fukki doom yi ak benn yusufa doom ja ndaw ja nga xam ne kenn la ci mag di bun yaameen daa gént bés ne bàyyi dama gis fukki biddiw ak benn ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin dama gis fukki biddiw ak benn ak jant ba weer wi di ma sujootal bàyyi bi yonent la xam na lu muy fii mbëggeelam ci yusufa nag ëpp ko doole bu yëfi xala feeñ du teqale ko mu guddi ak bëccëg ñooy bokk lekk ñooy bokk fanaan fu muy dem da ko yóbbuwaale doomi bàyyi nag gis loola ne inna abana la fi dalalin mubin tegte la yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba ñun mbooloo lañ suñu bàyyi yusuf dina bëgg nañ ko fexeel loolu nag ba tey mi ngi am waajur su bëggee fitna du xew gannaawam nay fexe di yemale njabootam waaye bu dee góori tey nag moom léegi su dee doomi kii gën a bëgg bu dee léegi nga am ñaari soxna te yemale woo bu doomi juddoo nga jëng parce que munoo jëng ci say soxna yemale say doom dan moom mënta ne kon l'islam teel na koo réglé ni bu ñu amee ay soxna nañu yemale soxna yi bañ a jëng seen diggante waaw bu ñu amee soxna yi nañu yemale l'islam daa ne ba ku mënta yemale say soxna waroo am ñaari soxna benn nga war a am loolu lay dëgg de ku mënta yemale waroo am ñaar benn nga war a am du samay wax de képp ku mënta yemale benn nga war a am benn soo amee nag ñaar yow yaa def la neex waaye benn nga war a am nit nag mën na def li ko warut wa in xiftum alla taadilu fa waxida te al adlu bayna nisa waajib la man du sa diggante soxna farata la moo tax ci lislaam dañuy wax ne ki ko weddi ne du farata matul iliman matul seede matul attekat man du ci diggante soxna yi soo amul mënoo man du say doom koo ci gën a bëgg rek bu doomi ñëwee faaw mu feeñ ci ñoom te mën naa jur fitna seen sa ginnaaw nag kon nañu yemale doom yi ñàkk yemale bokk na ci li yàq société bi mooy ngay faram fàcce doom yi distingué di wane ki nga gën a bëgg di wane sa féete ci yenn doom yi dafay yàq lu bëree bëri ci famille yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ko tere la mu digle mooy yemale ndax ñàkk yemale mën na jur nooneel ak mbañeel ci diggante ñu waroon a bëggante ñaari way jur nañu moytu gëne la yenn seen doom te dara xewul fonk ñenn ñi bàyyi ñenn ñi jàngal ñenn ñi bañ a jàngal ñenn ñi su yóbbu daara jotee yóbbul ñëpp ñu jàng ñëpp su dimbala jotee dimbalal ñëpp léeg-léeg nag jamono tëree noo xam ne ba sa doole di mën ñi nga mën a defal am na fooy tol dootoo ko mën a ci kon foofu subaa kenn du la jàppee ñàkk yemale na loolu kenn du ko tuddee ñàkk yemale ndax am na ñoo xam ne démb la seen bàyyi mënoon suñ ko tey lañ mënaloon sunu mag yi démb ba rakk yi ñuy fekk doole bàyyi wàññeeku ñu ko mënal tam ñu ndaw yooyu kon kenn du ko tuddee ñàkk mandu kenn du ko tuddee ñàkk yemale mbokk yi mandu ci diggante njaboot dañuy wax ne asasul mahabba wal istiqrar mbëggeel ak stable ci famille
li koy jur mooy yemale al adlu bayna al abna mooy asaasul mahabbati wal istiqrar bu ñu suñu bëggee bëggante am ci diggante famille jàmm am juboo am déggoo am kilifa yi nañu yemale beneen bi nag mooy al mutabaa wal himaya mooy mihwaru sadis mbokk yi jamono ji fitna yu bari na lii sabab fitna yi bari na kon bokk na ci li war way jur yi ñu fexe ba góorgóorlu lan mutabaatul abna fi sulukihim sa doom duul ne fu mu dem rek sa xel war a dal ci moom mag ñi daaw dundee noonu mooy sa doom fu mu dem sa bët warul jógee ci moom sa làmmiñ warul jógee ci moom responsabilité way jur la sa doom nga di ko topp fu mu ne nga mën a xam ci li nekk lan la diw de magum boppam la fu mu ne ma fa bàyyi boppam loolu du rul way jur ci doom muraqabatu ma yashahiduna wa yasmaun l'islam nee na sa doom xatta ba lépp lu mu man nag dama jàpp ni wax ji tey moo ko tax a xew tey jii ko tax a xew léegi xoolal way jur woo gi sa doom ji gën a ndaw mi ngi yor téléphone bu mën a am connexion am na doom joo xam ne matagul mu kallaf mi ngi yor iPhone mi ngi yor Tecno mu ngi yor Samsung téléphone boo xam ne mën naa ko ne dugg ci àddina te yow doo ko yëg way jur wi loolu responsabilité kan la bàyyi du wax ne amul ci wàllu responsabilité bàyyi la li ba ci sa doom lu muy toog di seetaan ci téléphone am yow bàyyi da nga ko war a contrôler ñun nag côté boobu tubaab yi dañu ci nax gis nga tubaab yi dañu nan nax bu métti ñun dañoo indil téléphone te xamuñu lan la ñoom fi mu ne mën nañoo waaye def nañ ci loo xam ne fi mu tey sa doom ji yor téléphone nga nekk en distance mën nga def loo xam ne mënta seetaan ci téléphone am lu la neexulee woy juróom yow fi nga toog da ngay mën a contrôler sa doom en distance bu duggee foo wër dugg nga bloqué ko ci saasi da nga koy codé ci saasi te du ci mën dara te ñun ñu néew ci ñun ñoo mën loolu bàyyi mu ne la way juru xam na ci portable xanaa moo koy def ma tax su boobaa nag ñu xool ki ko war a yor ndax ñëpp ñu ko war a yor wala déet gis nga lii ci suba xoolal du ñëpp jeex na est-ce que ñëpp ñoo ko war a yore déedéet xataa bu fekkoon li war a am na way jur dañuy contrôle kër gi ki war a yor téléphone ak ki ko war a yor sax parce que lépp lu ñuy seetaan ci kër gi te waruñ koo seetaan am na bàyyi boo xam ne mooy jënd connexion dafay wifi courant bi ñu koy chargé yaa koy jënd yaa koy fay kon yow am nga ci wàll yow way jur yaay fay courant bi yaay jënd internet bi yow am nga ci wàll ci téléphone boobu bu ëllëgee bokk nga ci lit ñi ko yàlla laaj ci la bokk na ci yi war a bàyyi waay jur ci doom mu fexe ba doom ji am as-suhbatu saaliha ba say doom am àndandoo yu baax sa doom sañ nga boo gisee mu ànd ak ku warta ànd nga ne ko na dakk diw du sa nawle bul ànd ak moom tey boo ko waxee àddina tukki mais way jur wu ne da nga war a contrôler sa doom kan lay àndal ak kan dul àndal wax naa ne ñàkkuñu ay waxkat gone yi dootuñu roy waxkat waaye jëfkat la ñuy roy ñu bëri tey mbon gi nekk ci àddina toppandoo ak roy moo leen ko yóbbee kon war nga fexe ba say doom képp ku muy àndal nga xam kii mooy kan du def ku mu joroon ànd ak moom de déedéet ndax àndandoo day wàlle mbokk yi ñu fexe ba xale yi ñu protéger leen ba ci xalaat yu ñuy xalaat sax xoolal sa doom nag ñoo koy protéger ci xalaat mooy leen fexe iman gi ma waxoon mooy teel a ñëw bu ngëm jiitoo ci moom alquran jiitu ci moom yàlla mën na ko dimbal ba ci ay xalaatam sax mën naa mucc ndax damaa dama léeg-léeg kenn lu mu xalaat def ko mbaa mu wax ko nit léeg-léeg lu mu xalaat def ko mbaa mu wax ko kon nag fexe ba ñekk sa doom ba muy xalaat sax xalaat bu baax daa bokk ci li war way jur mbokk yi bokk na ci nag li war way jur ci doom yonent bi ne bu ñuy fàtte lam ñu waxoon ne mooy suñu arme ñun jullit yi te mooy lan ñaan yàlla nee na
ba muy misaal ñi nga xam ne ñooy jaami yàlla yi wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama fam daanele mooy ñi nga xam ne yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata ayun loolu du waxe kese de mu ne way jur kon war na di ñaan yàlla yàlla mooy ko doom joo xam ne bu ëllëgi fu mu génne ñëpp bëggee ko loolu fier la ci way jur doom joo xam ne xoolal saa yoo paree ci moom ñëpp bëgg koo doomoo ku ne sañ ngaa jur doom jooju ku ne bëgg ngaa jur doom jooju am na doom yoo xam ne ñëpp leen bëgg a jur waaye am na doom yoo xam ne kenn bëggu leen a jur mbokk yi dañuy wax ne way jur ñaari way jur a am muy baay ak yaay baay lan la doom ci doom avocat doom la mais yaay docteuru doom la ñu ne déedéet doom mooy docteuru yaayam di avocat baayam am na doom joo xam ne su màggee ba tollu ni baayam buñ continuer yëpp baayam ci moom la waaye kenn du ko jàppee ndax li waroon ci moom baayam defu ko ci moom moo tax nabbi ne rahima allahu walidan aana waladahu ala birrihi yàlla na yàlla yërëm wala yàlla yërëm na baay bi nga xam ne fexe ne ba góor-góorlu ba dimbalee doom ji ba doom ji mën koo teg palaasam doom su màggee daa war a nekk avocat baayam mooy layal baayam mooy noppal baayam ku joxutoon cëram baayam dinañ ko jox ndax doomam mbokk yi jotaay bii tey ko xamutoon Baye Elhadji Modou xam Souleymane boo ñëwee di nga ko jox ñaari loxo am na ñoo xam ne ca Makka la ñu xamanteeg moom am na ñoo xam ne daara jaay leen booleeg moom waaye naw kuñ naw Souleymane moo leen indi du xam Baye Elhadji Modou moo leen indi kon moom tey nekk na avocat baayam loolu mooy misaalam doom ju baax doom dafa war a nekk docteuru yaayam gis nga yaay dafa am góor goo xam ne ndeysaan dafa dem benn dëkk kër gi mu dal ak benn armel ñoo delloo mais armel bi saa yu takkusaan jotee dina am benn bopp mbaam bu génn ci benn armel ŋaax ñetti yoon tëddaat ci armel bi histoire réelle la góor gi jaaxle mu ne man dëkk bi ñëw dëkku lan la bopp mbaam ci armel bi génn di ŋaax tëddaat benn kër gi mu dend benn jigéen mu ne ko lu xew seen dëkk bi mu ne ko toogal tuuti mu toog benn jigéen yuy ñëw mu ne ko gis nga jigéen jële di ñëw borom armel bii kële mooy yaaya solaar la woon naankat la woon mandikat la woon su mande ba ñëw bu yaay ji di wax mu ne ko waay yaay noppil waaye da nga bëri wax ngay wax ko mbaam rek fa mujj loolu la ko yàlla fay nan la doom nekk docteuru yaayam mbokk yi dañuy wax ne jigéen ju ne boo sukkee jur am nga mettitu mat xam ngeen mat xam naa Aliou xamu ko fàtte nga xam nga mat Aliou Saalum la waaw jigéen ju sukk jur xam na mettitu matu ma ne mag ñi dañuy woon bépp jigéen bu sukk jur am na góomu matu ci xolam góom boobu kañ lay wér yaay métti bi mu yëgoon ci diggante ëmb ak wasin yaay kañ la métti bi di sedd doom màgg dégg eskay bis bu doom màgg dégg eskay lu naqari woon yaayam tey neex na ko waaye maal asaf am na yaayoo xam ne naqar woon ci ëmb ak wasin dafa continuer am na ñu mel noonu di ñu ko yàlla nattoo wante gënalu leen nag ba tokkoon wuy jur wu ne war nga fexe góor loo mën di sabab tey ñaan yàlla may la doom ju baax dañ koy ñaan yàlla de waaye dañ koy liggéey nag bàyyi daf koy liggéey yaay daf koy liggéey wëlbat di ko ñaan yàlla bari na doom ju baax joo xam ne la ko tax a baax mooy ñaanu wuy jur wét di ñaan yàlla di ñaan lu yàlla lu mu am jox nit yàlla yi ngir ñu ñaanal ko dina tax a baax doom ndax yombul nag yombul mbokk yi su way juri gàttañ lo ci li leen war seen doom yi nekkul ne ñoom rek la yàlla di teg daan bi wala ñoom rek lay gaañ gàttañ lo ko way jur seen rôle bi leen war ci seen doom yi du ñoom rek lay lor de déedéet société bi yëpp lay lor bal huwa qatarun azim ala al mujtama kulli
tey su fekkente ne yaruñu njaboot bi du baay bi rek lay nekk problème am du yaay ji rek du waa kër gi waaye waa dëkk bi yëpp danañ yëg ni diw mii de ay waajuram yaruñu ko ndax fu mu dem wane ak yara de dëkk bu mu dem wane ak yara de danañ xam ne kii yaruñ ko mu nekk problème mu dëkk bi yëpp kon nañu ragal yàlla baay bu ne yaay bu ne ñu xam ne tarbiya du aada yar du aada du kum neex kum naqari wante tarbiya ibada la yar jaamu yàlla la soo ko mënul nga joxe ñu yaral la waaye am na ñoo xam tey yaruwuñ waaye bëgguñu ko yar seen doom mag ñi di fiñ ñu rey woon démb xam nañu woon seen doom ak doomu keneen daa gis kuy tukki sax jël sa njaboot dénkaane la nga waroon def ci ba ci fàq yar caw sax kenn mën na ko def sa doom waaye tey jii ku caw doomu jàmbur tey gendarmerie nga jël ba ci sëriñ daara buy jàngale ñu mu tudd tey xaale bi muy jàngale sa jabar ñi moo ko yar te jabar ji lu manqué woon ci waajur yaa ko war a mottali yow baay yow jëkkër ji lu manqué ci dong bi ci baayam yaa ko war a mottali yow sëriñ daara bi sëriñ daara ñaari yor rul lu yore rulu jàngalekat ak rulu wuutu baay ci yar wax kii jàngale te doo yar li gën a yàq àddina mooy ñi am xam-xam te yaruñu leen ñooy toj kaar yi ñooy lakk pëna ci kaw tali yi ñooy saaga kilifa yi ñooy saaga sëriñ si ñooñ mooy ña ñuy jàngal te yaruñu leen Sénégal nag am na benn problème bu fi nekk dañuy wax ministre de l'éducation mais amul man maa ko wax amul Gambie amul Sénégal ministre de l'éducation éducation ak enseignement du benn déedéet du benn de man jànguma tubaab de waaye xam naa du benn am nañ ay enseignant mais néew nañu ay éducateur comme yéen a ngi dégg li may waxam de nekk enseignant taxul nekk éducateur mag ñi nag ay éducateur lañ woon ay yarkat lañ woon na am tey ay jàngalekat ñoo bari waaye amuñu ay yarkat am nañ ministre bu yor wàllu njàng mi waaye amuñu ko yor wàllu yar ji mbokk yi lii amul kuñ ne moom lañ dénk yaru ndaw ñi am na ku ñu dénk nag njàngum ndaw ñi ak njàngum mag ñi waaye dénkaanewuñ yar bi suñu amoon ay yarkat ba ut bànqaas bu ñuy yaree mbokk yi ñëpp danañ yaru yàlla ba muy jàngale jox sallallahu alayhi wasallam qul a'udhu bi rabbin nas fa la jeexalee wax ci ndaw dañ koy yar xamul yàlla yar la xam kon tarbiya mënta ñàkk tarbiya ibada la ak tarbiya ibada yar jaamu yàlla la du aada du kum ne du kum naqari bàyyi mbokk yi wal ihsanu ila al abna qurba li war sa doom ci njëkk ak teraangal te ba ci jiitu mooy yar ko yar bu rafet kooku jaamu yàlla la waaye nag wa tafritu kooku xiyaanatu lil amaana sàggan ba li waroon ci sa njaboot defoo ko kooku war yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla ne woon na laa taxuunu allaha wa rasula wa taxuunu amanatikum wa antum taalamuun mbokk yi ñun ñëpp ku ci amagul soxna la ngay ñaan yàlla mooy am soxna boo amee ngay ñaan yàlla may la doom la yàlla bëgg nag mooy boo amee doom nga teg ko ci yoon bu baax wi mu bëgg saa yoo ko amee nag xañ ko yàlla mu ne war nga ma te nag ma wax ko tey képp ku ci am doom mbokk yi jëloo ko yóbbu ci daara njàng ko alxuraan fa la war tàmbale te yar bi njëkk mooy jàngal sa doom téere yàlla bi mu teel a nekk ci moom te ba tey ji am na ñu gëm ne alxuraan mënta defar nit ba tey am na ñu gëm loolu ba tey am na ñu gëm ne alxuraan nit mënu cee tekkee ci àddina ñun demuñu école ci daara la ñu juddu ba tey ñu ngi ci daara demuñ ci kenn tàllal loxo te léeg-léeg nit am soxla ñu tàllal ñu loxo ñun te ba tey ñu ngi ci daara ji waaw ba tey ñu ngi ci daara ji kon ku jàpp ne mënoo tekki ci alxuraan yow sa àddina tukki na kon nag wor gi mooy di nga lépp di nga bëgg islam la ko defal alxuraan la ko defal nga wëlbatiku doom ji toll ci jàng nga xañ ko yàlla yóbbu feneen fa la war tàmbalee kon buñ bëggee doom yi ëllëg ñu noppalu nañu teel a def suñu waru gar ca ñoom ut yaaye fañ leen utay war a utee ut bàyyi fañ leen war a utee jàngal ba doom yi juddoo ñu tuddee ni ñu war a tuddee bu jàng joten jàngal leen téere bi yàlla bi gannaaw bu jiitoo nag leneen lu ñu jàng baax na ndax ku doxal suñu wàllu addina mënta ñàkk dox dafay dox su doom ji jàng mukk alquran na jàng arab na jàng english na jàng français na jàng espagnol na jàng allemand na def lépp bi addina luy doxal addinaam du ko yàqal ci wàllu yàllam dara
waaye yëpp nag bu fekkee alquran jiituwul leneen lu ñëw mën naa occuper xolu xale bi ba yàlla dootul am cër ci wàllam ci xolam te xale bu fekkente ne yàlla amul cër ci xolam dootul yëg yàlla du wax luy yóbbu nit ci yàlla ku wax yàlla mu gis boppam kon nañu góorgóorlu ci njaboot gi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha sa'ilun kulla ra'in amma staraa yàlla de bu ëllëgee bépp sàmm dalay laaj lam la doon sàmmaloo ci sa njaboot kon nag doom yi dénkaane bi yàlla la fa imma an yakunu lana nuuran fi dunya wal axira wa imma an yakunu xasra wa nadama wal iyadu billah buñ defee li ñu war bu ëllëgee mu nekk ci ñun leer àddina ak àllaaxira buñ ko defu nag pertement ñëwoon yal nañ ci yàlla boole musal ok nañu góorgóorluwaat ci njaboot gi xam naa li ñu bëgg a wax yépp xajul ci waxtu wi waaye dafa mel ni tàkkusaan daanaka jot na te wax moom fi muy jóge comme que duy jeex te fi muy dugg du fees luñ ci am rek tabaarakallaahu ñu doyloo ko tey de jotaay bii xam nañ ne tarbiya ko wundu tarbiya moo wundu jotaay bi sama mbokk ma nag alxuseynu Sambo moom ku yàlla baaxal la su ngeen dajee lam lay njëkk a wax géwél laa de waaye géwél bu jàng la da lay njëkk a wax mbokkam musa male la waaw fu mu dem daan la géwél laa de waaye géwél bu jàng laa de mu ne man tarbiya ci dëgg-dëgg mag ñi ñoo ko daan def dañuy teg sa xol ba bu ëllëgee foo dem man faa ne mu ne su dee tarbiya mu ne man def naa ko ñu ne ko lan la mu ne taagi mooy taxan ah tarbiya mu ne taagi mooy taxan fa la mag ñi rawee nag dongay tey ndax dongay tey taxani wuñu rooti wuñ demuñ tool bayuñ goruñ ñettul kon ku ci góorgóorlu wu tuuti mbaasa wajur góorgóorlu duñu am barke loolu la njàngum tey wuuteeg njàngum démb tey la gën a yomb lay dimbale doom yi nag ci barke muy wuy juri ñuy dimbale suñuy doom ndax lan yow su dee bàyyi xamoo dara jur doom xamul dara nga bëgg moo xam dara nga jël sëñ daara bu amul dara jox ko gone gu de xamul dara bëgg mu def ci moom dara te nangu sa jox sëñ daara bi dara nu doom ji amee dara ah ak yow xamoo dara sa doom xamul dara sëñ daara bi amul dara nga jël gone gu xamul dara jox sëñ daara ngir mu xamal dara te nanga ko jox sëñ daara dara gone gi du xam dara kon woy jur yi ñooy dimbalee doom yi tey ndax gone yi demulu sëriñ bi tool damaluñ ko marché fóotaluñ ko bàyyeeluñ ko taxanaluñ ko gorluñ ko yettaluñ ko kon mag ñi fa la rawee ñoom daan nañu taxan muy benn point xanaa mu ni ma raa bi mooy rooti ban ndongo ci rootal sëriñam tey ñi nekkul fii de démb fekkee ma ko de waaye umpale wóor na ma ne root nañ ba bëgg a de loolu man xam naa ci daal ndax man daaray Saalum laa yaru kon daan nañu root baaji mu ne mooy bay tey dong yi baylu seen sëriñ kon ñoom ne rawee démb la ñu rawee tey dongay tey mooy dañ naan bayal seeni sëriñ kon nag way jur yi ñoo war di dimbale doom yi comme que dematul sëriñ bi tool ñoom ñu wuutu taalibe yi te dem tool ma di dimbale sëriñ bi mu ne ma yaabi mooy yalwaan tey boo xool dong yu mag yi ne fi ñu ci bëgg daan nañ dund yalwaan dem nañ ba te mënoon tey ñu bëri seeni daara yi la muy bëri am na ñoo xam ne fi yalwaan ñu ngi dem ba di ko moderne kon nag comme que yalwaan amatul yalwaan indi sëriñ bi yalwaan lekki sëriñ mu toog gàddu lépp nga bëgg sa doom di jàng di dund te nangu woo féete sëriñ bi fenn mbokk yi sa doom mën naa am xam-xam ne waaye boo amul sa barke du ko wàlli si de kon buñ bëggee doom ji am xam-xam am barke nañuy wuutu léeg-léeg sëriñ bi am fuñ ko féetee kon yii boo amee le sëriñ bi def ci xale bi mën na am jeexit waaye soo amul mën nañoo sonn te jeexit du am yal nañu yàlla boole dimbale jotaay bi yàlla moom nekk suñu mujj jotaay am naa wax moom léeg-léeg da nga koy jekku léeg-léeg mu jekku la dafa mel ni tey dañoo jekkuwul wax xaw ma nu mu demee daal waaye sëriñ bi jekku nga wax waaye léegi ne dama ala daaril kiraami wa ahliha wa mahbati anwaari alhidayati wal huda
أتيت وفي قلب اشتياق مبرق يساق إلى منبي الفضائل قد سما إلى الشيخ من رب القلوب بحكمة وسار بها نحو المعالي كما رسم إلى الحاج مود سليل تقي وعلم ومن نال في درب الصالحين العلا رأيت به سند الأولى قدوة مضت كأن به نور الصحابة قد سار تواضعه تاج يزين جبينه تواضعه تاج يزين جبينه أو يزين جبينه وعفته بحر من الطهر قد طمع يؤدب باللطف القلوب إذا غوت ويحيي بها الإيمان إن هو قد خبت ويغرس في الأرواح حب أوليائه فيثمر صدقا في الفؤاد والنهى توقيره للأولياء سجية تدل على سر من الفضل قد نما يعظم أهل الله حقا ويقتدي بالنهج النبي المصطفى إذ به اقتدى وما زال في التعليم يبذل جهده كأن زمان العمر عنده من قضى يعلمنا أن الإخاء عبادة وأن التقى درب إلى الله يرتجى وأن صفاء القلب أصل سعادة ومن زكى نفسا فبالخير قد حظي فيا رب نحفظه بعين العناية وزده من الإحسان فضلا ومنحا وألبس ثوب القبول كرامة وأجر له في الصالحات المدى وجازه عنا خير ما أنت جازي لمرب أضاء الدرب علما وتقى ختاما أقول والقلوب شهودها لقد زرت بدرا في البسيطة قد بدا فطوبى لمن نال القرب من فيض علمه وسار على درب الهدى مهتديا أي قصائد البطن يأتي قصيدة أي هم يبني يبارك لكم زيارة وتنعنا ويالله يبارك في جميع كوير كم من دارا جمالي بنفر دارا سيد الحاج مالك نك دمي ذكر دوم تاعتم مع الحاج حبيب ñun la yàlla natt ñi nekk fa natt la di gone yi ci téere mat bi ak ci tabarakallahu téere borom am-xam yi yàlla nattoo ñu ko ba léegi ñu ci daara ji di natt na bi lu ñu indi ñu jéem a luñ mën mu delluwaat ci sëriñ si tabarakallah léegi la ñuy def dajeen taalif ak yóbbu sëriñ si ñu xoolal ñu bu jubee la xam bu jubóo ñu leen leen ko fee defaraat rek kon bi yéen ñi koy déglu ngeen déggee ko noonu bu ci jub rek ngeen xam ne yàlla moo so bu ci dëggee ngeen dimbala ñu rek dimbal ñu ko incha allah waaye ay xasaayid la yu xaw bari waaye ñett rek leen ci jukki indiwaale ko tey maa ngi ko def ko xam naa danañ ko def ci ay kii bu neexee yàlla yeneen yi dina génn bu neexee yàlla incha allah pour ngeen jox ko waa daara ji ñu nit dimbale leen ko ci ñu ziyaare ko sëriñ fa tabarakallah ndax lu mel ni war na bari xam dëgg yàlla du bëgg am ko sëriñ bi watiwu dara ziar bii bu dul sama boppam du am man xam naa ci dara caabi oto bi mu wax ne xale indil nañ ko ko doon sama boppam du am gànt na ko ay at ziar bi gànt na ko ba taay waaye dafay am loo xam ne nit du ko may boppam falaate yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah